94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité bi mooy Aby Ndour rakk ci Youssou Ndour wala dafa lakkale benn restaurant boo xam ne nii restaurant la woon waaw kay restaurant bi nag lakk na ba jeex tak wala ku nekk xam na ni natt suñu borom yi moom mu ngi ci seen biir voilà yàlla moom ay dogalam ak i nattoom voilà fu ko neex rek la koy jëmale yaakaar naa ne Aby Ndour doo ko njëkkee te doo ko mujjee ndax xam nga natt bu nekk rek ak ni muy ñëwee waaye nag yàlla na yàlla wuutal la lu gën lii voilà parce que xam nga yàlla moom bu la bëggee rek teg la natt voilà natt bi nag kenn xamul ni muy ñëwee ndax natt moom lakkale moo ci gën a sedd natt suñ borom yi voilà kon nag ñu muñ ko rek te xam ni yàlla képp ku mun tegum natt rek danga ko war a muñ lu metti la nag liggéey sa alal voilà te ku nekk xam ne alal dafa sax ci xol waaw kay nga jékki-jékki xëy gis sa alal di lakk dafa metti waxatuma nag muy restaurant boo xam ne bu dee restaurant yu luxe yi nga xam ne dafay nekk ci barab yenn yi nga xam ne dafay luxe voilà dafay nekk wala loo xam ne dafay xaw a metti ndax dana am dara lum la mën a indil mais daal wax dëgg yàlla metti na voilà metti na ñu ngi lay masawu di wax ne rek voilà yàlla moom képp kum bëgg rek dina la teg nattu voilà yàlla moom képp kum bëgg dina la teg nattu voilà parce que natt bi rëy lay doon wala natt bu ndaw lay doon voilà nattu nag tàkk ci gën a sedd ndax chaque jour saa su nekk gis ñoo xam ne nii voilà dañuy tabax seen kër ba mu yegg ba ñuy waar a sanci maare day taali ñu faatu voilà léegi aywa kër ga noonu lañ ciy toll nga gis ñoo xam ne ni dañuy voilà yor oto bu bees tàq war koo essayer voilà des ak moom ci tali bi voilà loolu yëpp kéemaane suñu borom yàlla na la yàlla dimbali